dafa wax ne ba mu ne xamal da caa dogale ak ñaan ne yàlla mooy ngën gi jàmm ci àdduna ak ci àllaaxira joo xam ne du dokk ndax ne xamal ne moom caay-caay bàkkaar yi day waral ak wow xol yaa nit ki bàkkaar yi mu def te muy caay-caay yi nga xam ne moom yàlla da koy tere yu biir yu nëbb yi day jur ak wow xol kasratuha ak bareem tuf di dana àggale ila shaqaawa jëm ci ak texee di wa tard ak dàq wala xirmaan ak xañ wala adaawa ak noono nee na di ko baril moom mooy caay-caay bàkkaar yooyu di ko def lu bari day yóbbu nit ki ci ak texee di da ko yóbbu ci yàlla dàq ko ci yërmandeem xañ ko njëggalam ak yërmandeem wa shukmuha te gaafam nga yakunu dana nekk zaata ajjuli di borom gaawe xabla maati man ci njëkk faatu ka nga xam ne xawaaha làq na ko ajal waawoo nee na caay-caay bàkkaar yi daa bari gaaf te nee na gaaf gi moom gaaf gi rek mooy la muy jural nit ki ci ay mbuugale ki yooyu nen yàlla léeg-léeg daf koy teel a defe ci àdduna waaw lu ci ëpp koo xam ne moom day topp bàkkaar yi rek caay-caay di ci nekk di tuub yàlla balaa faatu rek yàlla mën nag koo wan ci àdduna loolu nag mooy gaafu nag caay-caay yooyu kon wa minhu bokk na ci gaaf boobu ne annama naka la nga xam ne yusi bu xoo dana ko jot abad faw nel balaay ci musiba niqmatul ilaahi mbugalu yàlla la al ahad mi kenn ne képp koo xam ne def caay-caay yi bàkkaar yooyu moom lépp lu muy gis ci àdduna ci ay musiba ki naqara ki mbugal nga xam ne yàllaa ko koy teel a wan ci àdduna rek te du bokk ak nag mbugalum ëllëg moom waaw wa annama ak naka la nga xam ne yanaa doxoo dana ko am ñoom ñaamam ci ay xéewal makrun pexe la ma stidraji dil xarshi ànd ak jayub borom xaras naam waaw bi xaq si taama ci safaanu borom ak topp yàlla nag ki nga xam ne moom day def ay bàkkaar rek caay-caay ba noppi di gis ay xéewal ci àdduna maanaam gis na ne moom yàlla defal na ko jàmm ci àdduna defal ko xéewal ci àdduna defal ko wërsëg kooku moom moo gën a metti li sax ndax loolu yàlla da koy jay rek di ko seetaan da ko bëgg a teewlu waaw da ko bëgg a seetaan mu gën a sax ca mooy yàlla gën a sax ca caay-caay ak bàkkaar ya ba bu ko neen ñëpp téye nag du mën a rëccati yàlla waaw dañuy wax ne loolu moom yées mooy di def ay mooy yàlla ba noppi nag di gis ci sa bopp xéewal ak jàmm loolu la muy tekk rek mooy yàlla moom dalaa bëgg a yoot bëgg laa bàyyi nga gën a sax ca loola ba bu la jàppee rek doo mën a rëccati ki def ay mooy yàlla sax léeg-léeg di ko tuub ba yàlla di ko teg ay nattu cëpp natt yo day war a ne da koo bëgg a sippil bàkkaar yi waaye su ko bàyyee noonu rek teg ko dara defal ko xéewal moom loolu ay yées ndax day wane da ko bëgg a teewlu rek ba jàpp ko mais lu kooku nag mooy safaan ak kii jaamu yàlla moom nga xam ne moom ko ragal yàlla la du def ay bàkkaar wala saa yu defee bàkkaar tuubal ko yàlla kooku lu mu gis ci xéewal ci àdduna ni day jàpp ne rek yàllaa ko koy teel a fayee ci àdduna du bokk xéewal gam ko war a xéewalee ëllëg da koy laytaayal xéewalu ëllëg gi rek laa tax kër bul xeeb ab baaw zanban bàkkaar wala waxal laak donte néew na fa baadir na nga gaawe li samat jëm ci yàlla muy jublu ci aajo bi taw ba dañ ci ak tuub min hoogu tukkee ci moom nation ko ji sell wa ilaa tak fii di ak jëm ci kafaaram mit la dara ci kam sax julli xalaa nabiyina ci sunu yonente bi salla yàlla loolu taddi nga wasalama tam deli woon al ahad yàlla mi kenn alayhi ci wal ali ak nit ña wal ashaab ak sahaaba yi abad bi faaw wa ka tahajjudi layl ak ni ki fab guddi gi bil xushuu'i yi ànd ak ragal yàlla wa xidmatin ak liggéeyal li kulli saalihin ñel jëpp aji baax mutin ko aji topp yàlla wa ka mujaalasatihim ak ni ki seen toogaale ñoom lil baari yi ngir yàlla mi aji bind subhaana wa sool naa ko lépp léelu ci moom wa kasal istighfaar ak bari jéggal yàlla laa siyama sayyiduhu rawan nag sangam ba alladi ba nga xam ne ishtahara siiw na wa kasal tasbih ak bari sàbbaal yàlla ay dem ba tey wala fikar ak i xalaat laa siyama salaatuhu rawant naa jullem nga wa yow moom ajall moo gën a màgg barakatin ci barke
kama rawaahu naka ku nettali man nga xam ne naxala tuxal na ko sëñ bi ne bul xeeb bàkkaar mukk bàkkaar mu lu mu tuut tuut lu ko jàppe lu tuuti lu ko jàppe lu rëy nga tuub ko tuub gu rëy rëy moo tax mu ne daal da ngay gaaw rek dellu ci yàlla tuub tuub bu sell mooy rëccu li nga def naqari la te nga yéene doo ci dellu te discipline mu nga sax ci di ko jaamu yàlla ak a topp yàlla ak di ko jéem far mooy di jéem a kafaare bàkkaar boobu na nga koy kafaara mooy di def yu baax ya mooy mel ne ngay bari looy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak bari looy foog guddi yi di julli guddi waaw di ko teewlu maanaam di julli guddi ak di ko teewlu bokk na ci ñuy kafaara bàkkaar nee na képp koo gis ku baax rek ku mën a jaamu yàlla mu tug yàlla nga di ko liggéeyal ak di toog moom lu bari ngir yàlla loolu dina tax yàlla dina jéggal say bàkkaar ak ngay bari istighfar mooy looy jéggal yàlla di wax astaghfirullah ndaa bari xeet waaye nee na bañ tuddee sayyidul istighfar moom mooy allahumma anta rabbi ba xam yam la ilaha illa anta xalaqtani wa ana abduk su ngir na ko tax mi sax istighfar gu siiw la nga xam ne moom la ñuy wax sayyidul istighfar mooy sangub mboolem istighfar yi yonent boo xam ne ku ko wax rek te fekk moom la fas ci xolam yàlla daal koy jéggal bàkkaaram nag da ngay bari istighfar rawante naa ko sayyidul istighfar kon da ngay bari sàbbaal yàlla di wax subhanallah lu bëree bëri rawante naa nag salaatu tasbih ak tasbih mas nañ koo leeral gu yaatu mooy julli googu ñuy def rek nee na moom moo gën a màgg moo gën a rëy barke ci mboolem xeeti tasbih yi salaatu la gaa yi baax yi fonkoon te mu bàyyi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yooyu mu wax daal neen day kafaara bàkkaar di ko far xam ne saa yu bëree bàkkaar rek da ngay bari yooyu ngir yàlla jéggale say bàkkaar